dootul fàtte altine démbam jëde déedéet tribune yéene kaay ne altine démb jëde ñuul na lool waaw parce que Idrissa Diallo day di maire Dalifort ak général Mamadou Niami la wuyu nañ seen borom allahu akbar inna lillahi wa inna ilayhi rajiun inna lillahi wa inna ilayhi rajiun laas génn àdduna wu général ñaa boobee waaw ak Idrissa Diallo day maire Dalifort ni ki kon démb la waaye dee yi nga xam ni kilifa yi ñu ngi koy day ragal lu na de tiitlu na de lool les ko yéene kaa ne génn àdduna bi nga xam ne général Mamadou Niang ak Idrissa Diallo mi la daal dinañ koy génn àdduna waaw jàppal ni corona gi day ma nga continuer na kon di def musiba mbaaba kumbam ba léegi ni lé yéene kaa gi ne général Niang de am da dialogue ba dem na Idrissa Diallo mi la jàmbaar dem na góor dëgg dem na le quotidien yéene kaa ne général Mamadou Niang de mission ba jeex na allahu akbar daal dinay bàyyee nag dialogue politique bi donc kon ab jirim laa la wax source année am na ci ab réunion boo xam ne tey jëlee lañ ko waroon a amal ci altine ji day ngir dëggal nag expert yi nga xam ne kon ñoom la ñu sasoon wàllum fichier électoral bi lée ak wàllum processus électoral ba waaw waaye deewu général Mamadou Niang moo fa jaar réunion ba amatul allahu akbar le soleil yéene kaa ne soldat ba dem na bilaay soldat consensus ba dem na les éco yéene kaa ne Idrissa Diallo day maire Dalifort jàmbaar dem na góor dëkk dem na laa la wax ku déterminé engagé lii ko tijee waaye 2020 bi lée mooy at boo xam ne nañu ko sib nag laa la wax mar di tali waaw am na ci ay kilifa yu bëree bëri kon ci 2020 bii la ñu dem le témoin yéene kaa ne maa lay limal ñooñee budul corona gi di dee naturel moo tax 2020 at la woo xam ne day maara day tali ci kilifa yi nekk ca kaw parce que Papa Diouf ci la dem Pape Bouba Diop ca la dem Pape Malick Sy ca la dem Babacar Touré ca la dem général Mamadou Niang ca la dem professeur Iba Der Thiam ca la dem Idrissa Diallo ca la dem Mamadou Bamba Ndiaye ca la dem Mansour Kama ca la dem Seyda Mariama Niass ca la dem ak ñeneen ak ñeneen sax direct news ne boole ci secrétaire général ministère économie ak finance di Pierre Ndiaye nga xam ne corona baa ko yóbbu allahu akbar tey ma wax leen nag lan moo xew ci deewu Pierre Ndiaye moomee gis nga gaz ci boppam kon moo manqué woon ci hôpital CTO laa la wax allahu akbar looloo gën a yàq wàllu wér gu yaramu waajoo jee Ndiaye jaata laataa ñu koo jël dem di ko yóbbu ci hôpital principal ba jël na temps bu bëree bëri sax allahu akbar yéeni kaa gi ne lii tax nag ba ñu war a ubbi kon enquête day ci génn adduna wu kii di Pierre Ndiaye laa la wax yéeni kaay ba dogoy fay bi ne portable am ci boppam ca hôpital ba la réeree allahu akbar ca jamono joo xam ne nag maanaam gaañaa ngay dee Sud Quotidien nee na crise politique yi nga xam ne kon moo am na ci parti day ca kaw fii ci Sénégal waaw réew mi bu président Idrissa Seck day jël na wàllam de Momar Diong journaliste waaw nee na gis nga di ca fal de li ko yóbbee li du dara lu dul Idrissa Seck mi nga xam ne kon dafa mujj yëg boppam lool critique yéene kaa ne gis nga homme de l'année wu 2020 waaw président Macky Sall day këtat lañ ko ca teg leen ko ne waaw parce que xoolee leen ma président Macky Sall rek ni ñu koy wanee ci télé rajo ak site internet ci kon di ko médiatiser lii dafa mujj ëpp sax wàllum dialogue national bi Macky daal la nekk ca kaw di manœuvrer yor décret di pour di bum bi président boo xam ne parti bi la kenn waru faa bëgg dara de délit d'ambition coowal troisième mandat ba dugg non Macky Sall kay boo bëggee dégg dëgg mooy homme de l'année waaw bu dee mooy homme de l'année dana leer parce que tribune yéene kaay nee na Macky Sall day dañu koo wër ndomba de débat troisième candidature bi troisième mandat bi waaw dama ne la Macky Sall dañu koo wër ndomba ca APR gële ak Benno Bokk Yaakaar bari nañu lool ay nit ñoo xam ne kon dañoo ànd ak moom te d'accord duñ ci projet boobee de déedéet Aminata Touré day mimi moom booy xool ba ci biir xeexu troisième mandat boobee ma nga sur le terrain de moo ko yenu de waaw te gis nga biir APR am na ay nit ñoo xam ne ñoo fa ne d'accord duñu benn yoon ci troisième mandat bi daa la wax yéene kaay de média gi ne te gis nga buñ ca yeggee waaw di nga gis ñaari camp ci biir camp Macky Sall bi jàkkaarloo laa la wax te boo sàgganee day fa lay kalaatee nag réew mi quotidien ne Macky Sall kay xoolal ñii di ko tëkku rek imaamu leew na ña seen baa ngi nii di ko tëkku ndax wàllum ziyaara ba waaw ak ay dinne imaamu grande mosquée de Ndakaaru Ndiaye Diop ngi nii di tukku Macky Sall waaw ndax nee na Ndakaaru Ndiaye Diop kenn du ko fi jëlee laa la wax kenn du supprimer ville de Dakar enquête yéene kaa ne defaraatu gox-goxaan yi day seetlu gi daal mooy nguur gi daal laaj échec la aménagement du territoire les ko yéene kaa ne waaye Omar Gueye day ministre waaw fa mu nekkoon tuddee fa ba léegi nii la dee ne daf dindi kon fii lii supprimer leen Ismaïla Madior Fall nekkoon ministre de la justice ci l'Observateur nee na président Macky Sall buñ ko waxal lu mu waxul Macky Sall buñ ko waxal lu mu waxul parce que Macky Sall mësul wax ne day supprimer fii lii laa la wax Madior Fall maa leen wax li leen bu leen ko waxal loo xam ne waxu ko woon ca ndaje mañ doon waxee wàllum décentralisation bu leen waxal Macky Sall lu mu waxul mësul wax ne daf fii dindi fii xam nga lan lañ fi waxa kattanal capital bi joko ab statut nga xam ne dana mën a yorinu maire yoo xam ne gu mucc ayib la te ànd ak dal kay lii la Macky wax waaye mësul wax ne dañuy supprimer bi li terminé rek ane gis nga coowal ak ile ak Excelec ak Powercom waaw Birahim Seck day
palewu Macky Sall ba leen la jël ko ni ko dajji te ko ca digg ba ni ñu jaxa-jaxatee Sénélec ni lée alalu Sénélec bi waaw Birahim Seck ci livre bi nee na Macky Sall Matar Cissé yo Pape Demba Bitèye yo mburu fëf ko përi ñoom ñëpp da nga ca biir direct ñu see of na day waaw Seynabou Ndiaye Diakhaté nee na jébal na lu tolloo ñaar fukki rapport procureur de la République way Samba Seynabou Ndiaye Diakhaté ne waaye ñun nag bu leen fàtte ne dafa am fu ñu yem de waaye ku ñu bind ñun tontu nañ la Seynabou Ndiaye Diakhaté yemu ca ndaxte njiital of na day nee na jot nañu ñetti plainte laa la wax ci lu jëm nag ci wàllum séddaleem lekk kii yorinu Covid-19 ji waaw nga xam ne Mansour Faye moo ko jiite woon te ay enquête nag ubbi nañ leen ca Dakar Times ne en tout cas ni ñu yoree kon xaalisu askan wi lée ci jamonoy Covid ji waaw lu baax la de yéene kaay gi ne waaw est-ce que sax nag du ñu félicité Abdoulaye Daouda Diallo mi de ministre finance ak budget libération yéene kaay ne en tout cas scandale day am na na coye bokk ca ndem si yàlla SGBS Société Générale maa la ko wax lu tolloo 419 millions la ñu fa sàcc allahu akbar te ay particulier la ñu ko sàcc rek moo tax it waa di day teg nañu loxo Mor Gueye Sine mooy responsable zone Diourbel te tamit am na plainte boo xam ne day door nañ ko Jean-Marc Marcel Millet ak Pierre Gabriel Sadio nekkoon fi nag directeur général Société Générale u yëpp Sénégal googee 419 millions laa la wax waaye loolu moom bari na di waaye nag ak lu mu bari xaalisu pétrole bee ko gën a bari moo tax mënuñu koo fàtte parce que suul gaz du ko teree xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek boo paree ma ne la alaaji tëjal www.senegal7.com, le roi de l'information en temps réel. Suivez-nous sur YouTube, Facebook et Instagram. Téléchargez l'appli Sénégal 7 sur Apple Store et Play Store. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel. askanu Sénégal ak bitim réew seen site d'information bi di seninfo.net di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllum xibaar ci internet bi ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor moo xam xibaaru politique la ci wàllu culture bi cosaan ak aada xibaaru tàggat yaram xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi seninfo.net mën ngeen a abonné wu ci YouTube bi ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi saa su ne seninfo.net wéttali askan wi moo ko tax a jóg